dama leen di alerter sëy bii gisuma ci gudd fan, gisuma mu neex, gisuma mu yàgg te du waxi sedde waxuma dama tëdd gént de ndax lu dëgg lalul amul tànki kanam. dama leen di alerter nag su ëllëgee ba sëy bi naqari bu leen xas Viviane, bu leen xas Zeyna ne xamoon neen ko mënta sëy, demeewul noonu. demeewul noonu de te yenn saay nag ngar mi rey jigéen ci sëy. gis naa jigéen yoo xam ne dañ leen dugg maanaam dañ leen takk ba ñu dugg ñu xam ne ñoom góor gu leen doxaan ak góor gi ñu sëyal ak kii du benn, mais rus a génnaat ci biti moo tax ñu toog ci sëy bi di torox foofu di sonn di subir ay conséquences ngir ragal neen société bi xas leen. maanaam sooy wër ku dàq fen ci Sénégal fen dina am groupe yu ci bokk, mais Ada Bey mi war a takk Zeyna moom da ciy jiitu moom. gis nga Elton bu nekk wetu Casino Cap-Vert am na station bu fa nekk fi ñuy jaay oto bu Pape Lay. Ada V8 la amoon mu dugal ko Pape Lay jox ko 4x4 bi mu jox Zeyna tegal ko ci 10 millions mu yóbbu ko may warugal may gu njëkk. ba muy yóbbu warugal benn mbokkam teewul, ay xarit yaa ma neex rek la dajale yóbbu, rek ci Alassane Sène ñu la dajale yóbbu. Bouba Ndour àndul ci sëy bi, moom laayeen la bi ñuy takk abi ci jumaay laayeen yi la, mais moom àndu ci te gisul ci avenir moo tax yóbbuwul ko ci njabootu Seydina Limaamu Laay. wetu ministre de la santé, wetu kër sëñ Cheikh Al Maktoum gi fa nekk ci jumaa jooju, ci wetu morgue hôpital fa la ñuy takkee sëy, mais du ci laayeen yi. fa la ñuy takkee sëy te moom problème am mooy Xaadim Ba. gis nga bi mu takkee doomi ku Kolle Saw Ardo dafa dem takk fa jabar, ñu may ko Ami Jóob, mu takk ko ba pare sëy kër Ami Jóob di ko dóor di def yeneen ak yeneen ba sëy boobu tas. Zeyna du ñaareel, Ami Jóob ak Ada fenkat bi tas ne. ku mënta dem ak Ami Jóob nag mënoo dem ak Zeyna Ndour, ku mënta gorowante Kolle Saw Ardo mënoo gorowante ak Viviane. loolu mënta dem. waa imagine leen nag góor gu ñëw di takk jabar say benn mbokk teew nga dajale ñu la neex yóbbu, ça veut dire que yow problème am na.